ausubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in idina siraatal mustaqim siraatal lasina alhamta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daanin amin barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki julli mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax si turu daayira muqaddimatul xidma ci commission bi nga xam ne ñooy setal jumaay Sëriñ Touba ji di bisab gaaw ci jëwriñ soxna Mbayang Jum ak soxna Bintu Sarr ak mbooloo mi ñu àndal gaaw bu jot ñu ñëw fii ci jëwriñ yi nga xam ne di Sëriñ Abdou Bousso Sëriñ Abdoulaye Diatara Sëriñ Cheikhouna Mbacké ak mboolem commission bi ñu àndal tey jii nag ñu ñëw fii ci jumaay Serigne Touba ci gaaw bi muy gaaw bi nga xam ne si tey jii ñi nga xay ñooy bisu gaaw bi ci lañ fas yéenee addee ji nga xam ne dañ koy dajale ngir Serigne bi ci jumaay Serigne Touba ñëw fas yéene koo jébbal Serigne Afia Bousso. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulil rahma sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sant di leen nuyoo ba gën a sell ci turu daayira muxaddamatul xidma bi nga xamante si ni moom moo yor lépp lu aju ci jumaa ji di ko setal ak di ko wagar ci gépp anam. di leen ziyaara bu baax ci turu njiital daayira boobu muy sëriñ Afia Bousso al imam moo ngi nii toog suñu ginnaaw ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamu ànd ak wér mu yàgg taxawal liggéey bi yàgg ko ànd ak suñu kilifa bu baax bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba yéene yi am liggéeyal maamam ci naal bi yëpp rek mu am ko ni mu ko bëggee barke Sëñ Tuubaa. mu mel ne kon liggéey bi nga xamante si ni daanañ ko ànd ak suñu mbokk soxna yi ci gaaw bu jot ñu baaxoo koo def waxtu wuñ tollee ci jamono yi bu ñuy bëgg a màggal ngir ñu jëbbale liggéey bi nga xamante si ni moom lañ baaxoo ànd ci diiru at mi ne xam nañ ne barab bii di jumaa ji bis bu ci nekk rek am na mbooloo mu ñëw taxaw di ko saytu di ko setal ba lépp li nga xamante si ni moo fi war a am rek mu am fi. naka noonu kon bis bii nga xamante si ni moom lañ jagleel suñu mbokk soxna yi ne bis yëpp sax lu ci ëpp ay soxna ñoom ñoo fi teew waaye bisu gaaw bii moom da cee gën a ràññeeku bu baax a baax ñu ànd ko nag jëwrin yu mate jëwrin lool muy soxna Mbayang Jum ak soxna Bintu Sarr kenn ku ci nekk mbooloo mu bari toftal sa ginnaaw ñu ànd ko ak ñoom di leen taxaw ci liggéey boobu yi. liggéey boobu yi tamit ñoom it ñu ànd ko ay jëwrin yoo xamante si ni suñuy kilifa nañ am na ñenn ñoo xamante si ni teew nañ fii ci barab bi bu ko defee damay njëkkalanteeg waxtu wi mooy kenn ku ci nekk ñi nga xamante si ni ñoom lañ àndal ñoom ci jëwrinu liggéey bi dañ koy daal di tudd bu ko defee kenn ku ci nekk mën a gën a xam ne jëwrin yi kat ñoom la ñu àndal liggéey bi ngir di ñu soññ. bu ñu tuddee jëwriñ yooyu ba noppi tamit am na ay dëkk yoo xamante si ni dañu ànd ak ñoom liggéey bi dëkk yoo xamante si ni nekkuñ ci biir Touba ngir ñu ànd ak ñoom liggéey bi ñu ciy taxawaay yu am solo ci biir liggéey boobu tamit waxtu wu ñu setalee ba noppi dañuy joxe seen cotisation ñu tuddee ko daayira weer bi di 6000 francs junni ak ñaar téeméer moom nañ dajale ba waxtu wu ñu tollee ci waxtu màggal ñu jébbale ko sëñ bi. loolu tamit yemuñ ci jébbale seen àddiyee kese waaye waxtu wu ci nekk danañu andi bagage yi nga xamante si ni moom la ñuy soxlawoo fii ci barab bi moo xam lépp lu koy setal ak lépp loo xamante si ni rek barab bi soxla woon na ko ci ay jumtukaay ñoom ñu ngi ciy taxaw seen kéemtulaay kàttan ci lu koy fomp wala eau de Javel wala madaar wala yu ni mel ak bépp bagage rek bu jumaa ci soxlawoo. kon ñi nga xamante si ni mooy kilifa yi nga xamante si ñoom ñoo ànd ak soxna Mbayang Jum ñoom lañuy tudd nii ki ne ci bopp bi mooy soxna Njaxat moom Cheikh Abdoul Ahad moom it ñoo ngi koy siyaare mu ànd ak ñoom liggéey bi ak mbooloo mu bari. soxna May moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom it naka noonu. soxna Mam Xawa Touré moom Cheikh Abdoul Xaadar moom it mu ànd ak mbooloo mu bari ànd ak
ñoom ci liggéey bi. naka noonu soxna Marème Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom it naka noonu mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. naka noonu soxna Abi Diop Dakar mu ànd ak mbooloo mu bari. soxna Dior Gueye Mbacke Bawal moom it mu ànd ak mbooloo mu bari. soxna Momi Dia Daaru Xudóos ak soxna Nay Jaañ Mbacke. naka noonu soxna Ummi Kalsum Fay moom it nekk ci ginnaaw soxna Njaxate moom Cheikh Abdoul Ahad ñii ñëpp kenn ku ci nekk ànd ak mbooloo moo xamante si nii waxtu wu ci nekk rek dañuy ànd ak ñun liggéey bi ba baa muy jeex seen addiya seen alal seen lépp di soññi mbooloo yi nga xamante si ni ñoom lañu àndal liggéey bi teewul ñoom it waxtu boo xamante si nii rek sunu borom may na leen ko ñu ànd ak ñoom ñëw takkaayu ànd ak ñun liggéey bi kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci turu sëriñ bi. naka noonu sëriñ Seexuna mi nga xamante si ni mooy kilifa ak soxna Mbaye Jum moom sëriñ Seexuna moom si maddaam moom ñi ngi ànd ak moom liggéey bi waxtu wu ci nekk ci ay xalaatam ci ay soññam ak addiyam. naka noonu sëriñ Jiili moom suñu maddaam sëriñ Saalihu moom sëriñ maddaam moom mi nga xamante si moo fi teewal suñu Seexuna. naka noonu sëriñ Biraan Ñas moom it mu ànd ak ñi nga xamante si ni mooy góor ñi ànd ak soxna Mbayang nekk jàmbaar lool ci liggéey bi ak sëriñ Alxaaji Mbay ak sëriñ Pape Diop moom mi nga xamante si ni moom moo jiite lépp luy finance ci bisu gaaw bi ñu ànd ak sëriñ Abdou Diagne marsa Ngiraneen ak sëriñ Basiiru Thiam ñooñu mooy góor ñi nga xamante si ni ànd nañoo ak soxna Mbayang Jum ci liggéey bi nekk ay jëwriñ yu ko mate sëkk. kon mu ànd ay section yoo xamante si ni dañoo nekk ci bitti dëkk bi te ñoom it ñu am ci ay liggéey yu am solo yoo xamante nañ ko ci taxaw toujours ka ca jiitu rek mooy soxna Alima Diagne Daarul Mannaan Njende soxna Nday Gueye Naarga Misra soxna Nday Jang Cey kenn ku ci nekk nag ñi ñu tudd nii waxtu wi ni ñu njëkkalante rek waaye mbooloo mu takkoo takk nañu àndal ci gox yooyu ñu nekk soxna Nday Jang Cey soxna Caw Touré Mbay soxna Joor Caam Daaru Faal Jogo soxna Anta Jum Mbaakaloo soxna Anta Jum Mbaakaloo soxna Ngóone Faal mu ànd ak sëriñ Xaadim Jaxate Ndeemeen soxna Ndawalay Jaabel waa bayti Mbengeen bayti Baakar ak bayti Mbengeen ak bayti Dakar mu mel ne ay bayti yu bokkul la soxna Aram Jóob moom moo leen jiite soxna Anta Fall kër Demba kon ñooñi ñoo ànd ak soxna Mbayang ci ñi nga xamante si nii ñoo nekk ci village wala yeneen dëkk yi nga xamante si ñoo génn biir dëkk bi naka noonu tamit sëriñ Seex Caam Italie ak soxna Alima Dukure ak soxna Xadi Dukure ñoom it ñu am taxawaay yu am solo liggéey bi fii ci barab bi ànd ko ak soxna Mbayang moom yi naka noonu tamit soxna Mbenn Saaxo moom it mu ànd ak soxna Mbayang di waxtu wu nekk ci gaaw bi tamit mu fi andi tamit moom it mburu mu takku ngir li ñuy jëfandikoo ci bisu gaaw bi naka noonu tamit soxna Daba Gueye café gi ak soxna Daba Amar moom it ci wàllu ndox mi mu ci liggéey bu am solo kon ñooñi ñu ànd ak soxna Mbayang ñuy jëwriñ yoo xamante si ni toujours ñi nga ànd ak ñoom di gunge ñoom ci liggéey bi ci seen xel ak seen alal ak lépp loo xamante si ni rek liggéey bi laaj na ko ñu ànd ko ak ñoom ci anam gën a rafetee kon ñi nga xamante si ni ànd nañu ak soxna Bintu Sarr te ñuy dalal rek sëñ Moustapha Sarr moom mi nga xamante si ni mooy kilifa ak soxna Bintu ñoom it ni nga xamante si ni rek noonu ñu ko tuddee léegi ci wàll gi nga xamante dañoo ànd ak soxna Mbayang noonu yi nañ ngi tuddee mu nekk ay soxna yoo xamante si ni dañoo ànd ak ñoom it ci biir liggéey boobu muy jëwriñ yoo xamante si ni ñoom la àndal liggéey bi te kenn ku ci nekk ànd ak mbooloo mi ñu àndal tamit nii ma ko tuddee léegi rek ñoom noonu lañu àndee liggéey bi bu ma ci tuddee soxna Bintu moom sëriñ Habibu imam mu ànd ak mbooloo mu bari ak soxna Fatja moom sëriñ Habibu ak soxna Mbeen moom sëriñ Habibu soxna May moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa soxna Jabbaara moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak soxna maam Jaara moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak soxna maam Say moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Xaadimu Rasul soxna maam Faati Mbay Baye Fallu sëriñ Habibu ak soxna Asan Silla
moom mi nga xamante si tamit jëwriñ la ci liggéey boobu yi ak soxna Abi moom Cheikh Abdou Fatah moom Cheikh Amadou Fadal ñoom it ay jëwriñ nañ ñoo xamante si ni kenn ku ci nekk mbooloo la àndal ci liggéey bi guddi ak bëccëg waxtu wu ci nekk saa yi leen ko sunu borom mayloo danañ ànd ak ñoom liggéey bi ñu ànd takk seen laxasaay ànd ak ñoom liggéey bi ñu ñuy soññ bu baax a baax ci liggéey bi waxtu woo xamante si tamit ngant may na leen ko ba mënuñoo ñëw tamit danañ yabal mbooloo yi nga xamante si ñoom lañ àndal liggéey bi mu mel ne sëriñ Moustapha Sarr mi ma doon tudd léegi mooy kilifa ak soxna Bintu ñëw na léegi ànd kook sëriñ Murtada Sarr ak sëriñ Souhaïbou Sarr ñoom it ñu ànd ak moom liggéey bi moom it mu am ay dëkk yoo xamante si ni tamit ànd na ak ñoom liggéey bi ka ca jiitu mooy soxna Anta Wadd Njaay soxna Bintu Seck Gétt Yaaram soxna Ngóone Jang Dakar soxna Soda Fall Mbirkilaan soxna Bintu Seck Daarul Moxti soxna Fat Sayar Diop Amérique Ndey Bintu Gajaga ak soxna Assu Xumma ak soxna Kumba Gajaga ñoom ñi ngi jugee Ndoom Gajaga ak soxna Xastu Gay Gusaas ñoom it mu nekk ay dëkk yoo xamante ni dëkk yu wuute la ñoom it ay mbooloo yu bari dafa jugee waxtu wu ci nekk dañuy jugee ci dëkk yooyu tamit fajar ñëw ànd ak ñun liggéey ba liggéey bi jeex ànd ko seeni addiya ba mu mat sëgg naka noonu tamit soxna Bintu mu am tamit ñoo xamante ni ñoom ñoo ngi koy jàppale moom it ci liggéey bi man cee tudd ku ñuy wax soxna Khadija soxna Ayda Jaw sëriñ Góora Cooy sëriñ Baye Ndong sëriñ Fàllu Jaw sëriñ Cheikh Basiru Jaw Cheikh Lo ak Fàllu Mbuub ku ñuy wax Baye sëriñ Fall ñoom it ñu ànd ak ñoom liggéey bi kon nii lañ ko tënkee woon ngir kenn ku ci nekk rek jëwrin yi nga xamante si ñoo nekk ci bopp liggéey bi ñu tënk ko te xam ne kenn ku ci nekk mbooloo mu bari ñoo nekk si ginnaaw ànd ak ñoom di la jàppale ci ginnaaw soxna Bintu ak soxna Mbayang ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba mel ni mu war a mel tey jii nag ñu dajale seen addiyee ngir fas yéene koo jébbal sëriñ bi ginnaaw bu loolu weesoo dañuy jox kàddu rek soxna Aram Soog moom mu soññee ci turu soxna Mbayang ci wàllu soxna yi kon noonu lañ koy doxalee bu paree ñu jàll ci kenn koo xamante si ni day soññee ci waa kër soxna Bintu yi ngir loolu li ko waral mooy ab soññee rek ndax kenn ku ci nekk da ngaa jiite mbooloo mu takkoo takk ngir ne mën a soññ rek mbooloo mi ngir jaajëfal leen bu baax a baax bu noppee nag ñu jàll ci yeneen kaddu yi nga xamante si nii mooy kaddu njëbbal liggéey bi bañ mel ni nga xamante si nii noonu la ko sëriñ bi bëggee kon soxna Aram man ngaa agsi nii bu ko defee ñi ngi siyaare bu baax soxna May moom Cheikh Amadou Mortada mu ngi doon soog di agsi ànd ak ñun liggéey bi bismillah soxna wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen màggal te di leen ñaanal sunu borom may nu ñun ñëpp fanu gudd ak wér ak jàmm ak xéewal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bu mag bi mu def ko ba def ci lu kawe njot te ànd kook ñun jullit yëpp di ko ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mi fi toog toogaayu maam Cheikh Rafal di ko ñaanal mbokk yëpp di ko ñaanal jullit yëpp bàyyiwunu kenn mu mel ne am nañ mbégte tey teew fii ci Muxaddamatul Xidma ànd setal jumaay Tuubaa ji ñu toog ci béréb bu sell bii béréb bu barkeel bii doon liggéey fukki weer ak ñaar ba tey ñu fas yéenee jébbale daayira bi mu fekki sunu jëf yi ñu doon liggéey ci sunu doole nu génne ci sunuy poos góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne junni ak ñaar téeméer ñu fas yéene koo teg ci sunu loxoy jëwriñ yi ñu fas yéene ko jébbal sëriñ Afiya Buso di ko ñaanal fan wu gudd moom itam Buso ak wér di ko ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ Afiya liggéey bu sell bu barkeel bii di liggéey Muxaddamatul Xidma bi siyaareb kilifa yooyu yëpp it dañ koy teg ci loxob sëñ Cheikh Abdou Buso ak sëriñ Abdou Lahad Jatara ñu jàllaleel ko sëriñ Afiya ci mboolem ñeen àndaloon liggéey bi ndax sëriñ Cheikh Abdou Buso ak sëriñ Abdou Lahad Jatara ñoom la sëriñ bi joxoon ndigal ñu nekk sun kanam ci samedi ji dina gunge ci liggéey bi féete nu sun kanam féete nu sun ginnaaw ñoom itam soxna Bintu Sarr ak soxna Mbayang Jum ñu ngi leen di sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem
di sant mboole mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi yéen ñëpp soxna Mbaye ak Njum mi ngi leen di sant cantuk soxna Mbaye ak Njum nag bu ko tàmbalee ci soxna Njaxat Mbàkke ak mboolem kilifa yi topp ci moom yëpp rek day daal di matale ci ñëpp xam naa comme sëñ Abdoulaye Jatara limoon na tur yi jërut ma di ci dellusiwaat waaye mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk biir Touba te ànd ak soxna Mbaye ak Njum bi liggéey bi yéen ñëpp mi ngi leen di sant góor ak jigéen mag ak ndaw daa toll ne ku liggéey ñu ne la jaajëf waaye ki niy liggéeyal moom amut kumpa te xam na lépp waaye ndokk bi jëf yi dul jaawaloo soxna Mbaye ak Njum mi ngi sant soxna Bintu Saar mi nga xam ne moom la ko sun borom booleel ci liggéey bi cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ñoom ñaar yàllaa leen boole sëriñ bi moo leen boole ci lu baree bari nag kon soxna Mbaye ak mi ngi sant soxna Bintu Saar di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Bintu Saar yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñoom ñëpp soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant bu baax a baax ànd bi rafet na te yàlla rek ak yonent bi ak sëriñ Touba moo tax kon yéen ñëpp soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant ñi nga xam ne ñoo nekk biir Touba di ay collecteur ak collectrice te ànd ak soxna Mbaye ak Njum ci liggéey Touba ca kanam wëlbati ko ànd ak moom ci Muxaddamaatul Xidma ak mbokki taalibe yi nga xam ne ànduñoo ak moom ci Touba ca kanam te ñoo ànd ak moom ci liggéey Muxaddamaatul Xidma yéen ñëpp soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal góor yàlla yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci li xaw a diis xaw a metti te jigéen attanu ko ci daayira bi yéen ñëpp soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne ñoo ne ci région yi dañuy bañ a dugg ci blim waaye mboolem ku ne ci biir Sénégal ak ku nekk bitim réew te ànd ak soxna Mbaye ak Njum ci liggéey Muxaddamaatul Xidma bi mi ngi lay sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem dëkk yi nga xam ne tamit danoo ñëw ci mbala mi tey ku mel ne Touré Mbaye soxna Thiaw ak ñi ma àndal jóge nañ fa ñoom itam soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp soxna Mbaye ak nag day taxaw di sant njabootu sëriñ Mat Daam Mbàkke gi nga xam ne fépp fu soxna Mbaye ak Njum yegg ah njabootu sëñ Mat Daam gi ci seen ndigal la fa doxe ndax sëriñ Fàllu Jumaada ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom yokk ay leeram mboolem liggéey bu soxna Mbaye ak Njum tàbbi ndigalu sëriñ Fàllu Jumaada la ci tàbbee woon kon soxna Mbaye ak Njum sampub sëñ Fàllu Jumaada la kon nañ koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem fa mu tegoon soxna Mbaye ak Njum heure bu xëyee da koy fas yéenee yokk moom ñi bokkal pas-pas waaye xalaatam ak xelam yépp mooy gën a jëm ca kanam waaye fi ko sëriñ bi bàyyi woon bëggul mu biw si waat ci meetar di sant sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Modou Daam Mbàkke wuutu fi sëñ Fallou Jumaada ak ay rakkam yépp buñ ci tuddee sëriñ Jiili tudd ci sëriñ Saaliwu mii nga xam ne moo toog ci jataay bi matale na sëkk kon yéen ñëpp soxna Mbaye ak mi ngi leen di sant di leen xam ne ndigalul sëriñ Modou Daam Mbàkke ci lay dox ndigalul sëriñ Seexuna ci lay dox ak i rakkam yépp du ko yokk du ko wàññi ndigal li rek ci lañ fas yéenee dox ndax nit kat boo amee kilifa mu sampale ci ab liggéey na la doxalal yaa koo bokkal pas-pas ah sa yitte yëpp ak sa xëy sa ngont mooy fas yéene jéego boo seqi boo séenee sëriñ bi bul jubbanti sab toogaay wala bul defarwaat foofu nag fi la soxna Mbaye ak Njum ne kon soxna Mbaye ak moom dañuy wëlbati ko di ko jox kàddu goo xam ne cant lay doon jóge ci mbooloo mi jëm ci soxna Mbaye ak mbooloo mi yëpp ñu ngi maase di la ñaanal fan wu gudd ak wér nga yàgg fi loolu te wér jiit gi nga xam ne moom nga nu jiite dara naqarewu ni ci am nga yar am ngay teggin am nga ak tey am nga maslaa man ngaa muñal doomu aadama yi kon yàlla na sax njit yàgg di sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwunu kenn soxna Bintu Saar cant gi ko soxna Mbaye ak sant ba tey dama koy baamtuwaat bu ko defee mbokki taalibe yi fi teew jottali na ko toog gee nga xam ne moom la toog yàlla na liggéeyam yegg ci jàmm ba mu dellusiwaat ci jàmm àndaat ak soxna Mbaye ak mbooloo mi liggéeyub Serigne Touba bii nu nekkoon di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén sun borom faj aajo yëpp te nangul nu suñ jëf xam naa bu ma joxee sëñ Pape Diop incha allah ni àddee ji toll ak li ci ànd lépp dana ci ñëw ñi ngi jaajëfal ñëpp bàyyiwunu kenn jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa ak yéene yi mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom gën ko cee jàppale ba mu am ci ndam lu kawe njortam te mu ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp ba loolu jàllee ñu jël sunu nuyoo di ko jotee teg ci loxob Sëriñ Xaafi Buso mu jot li ñu ko mbooleem kilifa yi bokkal liggéey bi di daayiratu Muxaddamatul Xidma nga xam ne seen yëngu yëpp mooy jumaay Sëriñ Tuubaa ji
mbooleem ko sant Mbàkke wala nga sant Buso wala nga sant Jatara wala Jaxate wala noo mën a sant rek tànd ak sëñ Afe ci liggéey bii ñu ngi jël sunu nuyoo ak sunu kàddu cant ak sunu kàddu yu ngërëm ak sunu kàddu yu siyaar di ko teg ci loxob sëriñ Afe mu jot li ñu ko mbooleem waa jumaa ji ñëpp di leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm ndax taxawaay bi ngeen taxaw ci daayira bi taxaw ko ci jumaa ji mbooleem kuy taalibe Sëriñ Tuubaa mbooleem kuy soppeeb Sëriñ Tuubaa ñoom ngeen ko defal ndax nii mu leen ware noonu la waree ñëpp waaye nag su ngeen fi toogee rek da ngeen fi toogaale ñeneen ñi ci des ndax kenn ku nekk boo sañoon sa yitte àdduna yëpp muy sam xëy muy sam ngont di sa bëccëg di sa yendu ba sa fanaan lépp da nga ko jox Sëriñ Tuubaa jox Sëriñ Tuubaa sa lépp nag weesuwul fii Sëriñ Tuubaa nekkal fi boroomam muy sab liggéey nga xam ne waxtu wu nekk yaa ngi fi doo fi génn waxtu benn yoon loolu ku la fi nekkal war nga koo sant war nga koo gërëm man Sëriñ Afe mii xëy na miinante gi demewul noonu waaye ba ma ko xamee léegi yaakaar naa ñeent fukki at yi teg na ndax 1983 bi may jàng xam-xam fii ci Sëriñ As Jaxate booba laa ko xamoon ci jumaa ji ba léegi sii yàlla dogal nag addi sëriñ jël ma yóbbu ma ci tool yi ma féete fa moo tax xëy na gëj a gis gi di am waaye ba ma ko xamee ci jumaa ji ak léegi yàgg na itteem yëpp mu def ko ci jumaa ji kon ñu ngi lay ñaanal baax Sëriñ Afe nga yàgg fi lool te wér liggéey bii la Sëriñ Tuubaa jox di la ko liggéeyloo muy nga di ko jiital waxtu yu juróom yaag imaam yi nga ko àndal liggéey bu rëy rëy kon yàlla na yàlla gën laa kàttanal gën laa jàppale gën laa dimbali ba nga def ci def ba def ci lu kaw sa jort su barkeb Sëriñ Tuubaa ak mbooleem sëriñ si nga ko àndal ak mbooleem seex yi nga ko àndal ak mbooleem Sëriñ Tuubaa yi nga ko àndal yëpp di jot li kàddu cant ak ngërëm nag yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci soxna Bintu Saar jaamu jumaa ji jaamu Tuubaa ci kanam barkéedam bu laay door ak si jóge tool yi bi may agsi rek la may woo téléphone ni ma daayira bi war nañ ko jébbule gaawu insha allah su la ko jot gi mayee nga teewal ma fa ndax wuruma la wax nga teewal ma fa sax ndax yaay sama kilifa waaye nag su la ko jot gi mayee nga jàppale ma ci teewal ma fa su la ko jot gi mayoon na nga yebal ma imam Baye Sambaan boole ko mag ñi mandal muy sëriñ Omar Sarr ak sëriñ Yaram Fall ak Mor Aminta Diouf soo mënta dem nga yebal leen ñu teewal ma fa ma ne ko bu soobee yàlla xat na ci man lool waaye danaa jéem a dem teew fa incha allah ndax gëj na maa fekk ndaje mi kon soxna si nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax xolam seet na guy seen fàttewu leen ko benn yoon liggéey bii muy liggéey nga xam ne borom këram moo wàññi ko mu ne ci ab liggéey di ko ñaanal yàlla waxtu wu nekk yéen a koy nemmiku waxtu wu nekk yéen a koy jàppale waxtu wu nekk yéen a koy ñaanal liggéey bi sotti ci jàmm ak salaam ba toogaay bee mu toog feeñu dara ci liggéey bi nga xam ni mi ngi ko àndoon ak yéen di ko liggéey ci jumaa ji ci daayiratu Muxaddamatul Xidma toogaay bee mu toog dara feeñu ci lépp rek nam daan doxe mën nañoo wax ni sax doxe na nu rawee noona waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom noonu rek la mën a demee amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te kenn ku nekk sa bëgg-bëgg ak sa yitte mooy liggéeyal sëriñ bi rek boo sañoon kenn du la ca man boo sañoon kenn du la ca soñño kon taxawaay bu mu ci am rek yéen ñi fi yéen ñi ko fi nekkal te nekku fi taxawaay boobu mu ci amoon taxawaaleel ngeen ko ba taxawaale seen taxawaayu boppit kon sant na leen bu baax a baax gërëm leen bu baax a baax mi ngi santit soxna Bintu Mbàkke di santit soxna May moom Sëriñ Muhammadul Muntaxa di santit soxna Mbeen Mbàkke di santit soxna Mbayang Jum ak soxna Maam Faati Ture soxna Bintu nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax ndax liggéey bi leen ko Sëriñ Tuubaa boolee bàyyiwu leen ko benn yoon mu wét ci yéen a ngi ca kanamam yéen a ngi ca ginnaawam yéen a ngi ko fare fu ne ak mbooleem yeneen soxna yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen ginnaaw ànd ak yéen liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi kon ak cantam ak ngërëmam rëy na rëy goo xam ne kawe na kawe goo xam ne ngeen aw làmmiñam mënu koo tudd fu ngeen toll yéen a ngi koy nemmeeku fu ngeen toll yéen a ngi koy woo di ko xamal liggéey bi fi mu toll waaye moom it fee mu toog li ñuy wax naan picc nga ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf xelam yépp ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi la nekk fee mu toog toogaay bee mu toog nga xam ne ñeenti weer ak fukki fan la fa war a toog mi ngi mel na ku fa toog ñeenti at ak ay lu mat fukki weer ndax yàgg na ci moom yàgg goo xam ne nee na mënu ko wax ci aw làmmiñam sax te li ko waral mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne miinoon na ko lool bëggoon ko lool doon ko bàyyi xel lool
amul benn gaaw boo xam ne mas naa ñëw daanaka te mu wute ko xanaa ngànt rek waaye gaaw bu ñëw boo amul ngànt du ko wute kon toogaay gee mu toog nee na ñeenti weer la ak fukki fan waaye nee na mel na ni ci moom ñeenti at ndax yàggum yàgg ndax namm gum namm jumaa ji kon nee na mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko ba liggéey bi àgg ci jàmm ak salaam ba mu ñëwaat fii àndaat ak yéen liggéey bii. di santit soxna maam Faati Mbay moom sëriñ Habibu Mbàkke bàyyi faalu sëriñ Habibu ak soxna Faati Jang waaw soxna Faati Jang asalem ak soxna maam Faati Mbay mi ngi leen di sant baax di leen gërëm ak cantam ak ngërëm daal bàyyiwul benn soxna boo xam ne yéen a ngi bokk liggéey bii di ko liggéey bu sañoon kenn ku nekk day tudd saw tur jaar ci saw sant jot la ak cantam ak ngërëmam bu noppee jàllaat ci keneen waaye loolu suñ ko defee temps bi day xaw a yàgg lool te jataay bi bu yàggee day métti ci kilifa yi kon mi ngi dogalu ngànt rek képp koo xam ne tudd saw tur rek nga xam ne xolam ak yéeneem tudd na la te loolu rek mooy li am solo kon sant na leen baax gërëm leen baax a baax di ñaan si yàlla ak yonent ak Serigne Touba nag liggéey bi Serigne Touba mi tax ñu koy liggéey mu nangul ñu liggéey bi te yàgg koo joxe lool yàgg koo jëf lool ñu gën cee doolee góorgóorlu baax a baax xam ni lii rek moo fi des adduna moom jeex na ba noppi ndax saa boo xëyee mën nañu wax ne daanaka ñamu daj léegi kuñ ñëwoon dee ko dundee soo ko dundee mën ngaa am lu man ñaar téeméer at kuñ ko waxoon fii tool yaakaar naa ne mën ngaa fexe ba bi seet ñamu daj ngay dunde kon adduna moom lu jeex la ba noppi te la ñuy jariñ fee mooy lu baax lañ fa jiital rek lépp loo fa jiital ci lu baax boo demee donc fekk suñu borom tegal la ko yaakaar naa jiital fa lu baax nag weesu wut ngay xëy ci ndigali sëñ Tuubaa di ci gontu rawatina nag nga ne ci barabu sëñ Tuubaa bi di fi liggéey sëñ Tuubaa bi ak sos daayira boo xam ni njabootu sëñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo leen woo ñëw leen sant le ma yàlla ci bis bii ku suñ borom defal ñu dajale fi alal ju xaw a bari at mu jot ñu dajee fii teg ko ci loxoy kilifa yi ñu di ko waajale bis bi di ci teral gani sëñ Tuubaa yi kon loolee liggéey bu rëy rëy la liggéey bu am solo la kon mi ngi leen di sant baax di leen gërëm baax di ñaan yàlla dafa leen ak yokkute baax a baax ba lépp lu fi waaye jëf ren bu déwénee yàlla nga mën ëpp loola teñ teewe ko waxtu bi déwén te kenn bañ a manque barke bi sëñ Tuubaa kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi rek kàddu yi dafa ñoo xaw a bett ndax damaa jàppoon ne su ma agsee naa fekk sama rak sëñ Murtala wala sëriñ Suhaybu ñu jiitu ma jox leen kàddu yi waaye yàlla dogal ma dikk xëy na fekkuma leen fi moo tax soxna jox ma kàddu gi kon ñu ngi sant bu baax jéggulu baax a baax lépp lu ci rafet ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci dëngit ñu ngi koy jéggulu te xam ni doomu aadama moom matut wa axiru daxweenana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Maulana Cheikhul Khadim di ñaanal sëriñ Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool tànd ko wér ba lim yéene liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko kàttan mbam defe ko nam ko bëggee te ñu ànd ko moom waaye di siyaare bu baax a baax a baax sunub sëriñ ñaari yoon di suñu sëriñ ci pas-pas waaye di suñu sëriñ daara muy sëriñ Afiya Buso di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te dolli ko kàttanal doon li ko wér ndax sagub lislaam la waaye sagub Seexul Xadim la ndax li sëriñ bi gën a bëgg ci dëkk bi ci loolu la nekk dundam gépp da koo jaayante ak sëriñ bi wutiwut dara séentuwut dara lu may ngërëmul sëriñ bi yàlla na ko suñ borom kàttanal ba mu amee ko nam ko bëggee bi barakatil quraanil karim bak Seexul Xadim ndax nun saa su ne dañuy wax ni sëriñ Fàllu Jumaada moo nu jàngal njabootu suñu madam gépp moo leen jàngal alquran waaye itam njabootu suñu madam gépp suñu afi mii moo leen jàngal xam-xam loolu itam dañ ko ci kañ doole ko ci ñaanal ndax ñëweesu tàmbale ci sëñ Fàllu ba ci sëñ Abdu Xaadir lu ñu wax ci ñoom ci mbaax rek ci moom mii lañ ko jële kon faaw fuñ toog danañ koy sant danañ koy gërëm danañ koy ñaanal suñ borom itam déggale ko njaboot gi déggale koo xam ni lu ñu soppaxandiku ci diine moom mi lañ ci woo te dañoo doy sëkk itam nag dañoo doy sëkk ci lépp wàll yëpp dañ cee doy sëkk yàlla xam na loolu kon ñoo ngi koy ñaanal di yalwaan itam ngeen ñaanal ko baax a baax ndax ak yàggam moom ndamul sëriñ bi la yàggug sëriñ Afiya ci kaw suuf ndamul sëriñ bi la day dolli ndamam kon nañ ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te ànd ak wér
waaye di nuyu bu baax a baax nag waa daayira Muxaddamatul Xidma bii nga xam ni ñoo yor liggéey boo xam ni murit yépp a ko waroon a def muy liggéeyal Serigne Touba ci jumaam ji nga xam ni bokkoon na ci lim gënoon a bëgg bokkoon na ci lim gënoon a yéene ñoom ñu taxaw taxawaay boo xam ni ku di murit rek dalaa waroon bis bu set nga xëy si ci jumaa ji ñoom nag kon buñ farewoo liggéey boobee kon war nañ leen di leen kañ di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal waaye di leen jàppale waaye di sant bu baax tam nag bokk yi nga xam ne ñoo fi dajee tey jii di jébbale ab liggéey akub siyaar di def di gaaw bu jot ñu bàyyi seeni yitte bàyyi seeni tool ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa boole kook làmb seeni poos di joxe ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant bu baax a baax a baax soxna Mbayam Jum mi nga xam ni moom lañ dëkkal fii ci Daarul Xadim suñ borom da koo defal tawféex moom soxna Mbayam moom tawféex suñu borom la am ndax suñ fàllu yàlla nañu ko suñu borom doolee fayal suñ borom da koo teeloon a yee ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi rawatina Tuubaa ca kanam ji ndax ci ñi ci njëkk jël kàddu ci la bokk ñi ci njëkk jàpp ci la bokk waaye dañoo dikk mu joxoñ leen soxna Mbayang te ñeneen a nga fa woon loolu nag taw fee xam la te liggéey bi yemalewu ko ci Muxaddamatul Xidma bi yemalewu ko ci ci Tuubaa ca kanam soxna Mbayang daanaka dama lay wax na leen nit la koo xam ne nituk social la moom taw feex li ma wax léegi rek ta feexi sunu borom la ci moom ngir koñ booba tam noonu la fay jàppale doomu aadama yi ndax ku fa yëkkati dara sa xel dana dem ci moom ngir bu amul lum la jox itam dana la jox xel mu rafet dana la jàppale dana la xalaatle te loolu ndimbal la te néew na dem luy xew ca koñ ba nit wax ko te def ci aw ña xam moo xam mu bari mu néew kon loolu ñoo ngi ko koy seereel fii ci seen kanam yéen ñëpp xam ne daal ni muy jàppe ci liggéey bi fii noonu lay jàppalee njabootuk Serigne Madame noonu lay jàppalee waa koñ ba itam ak mboolem mbokk yi nga xam ne séq na ñoom ak liggéey ku mel ni soxna Ndikku Bey ñoom ñek soxna Aram ñoom ñëpp noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ak Sëñ Birane Niass mii nga xam ni moom mooy jëwri ni kër ga ci wàllu liggéey yëpp moom mooy jëwri ni kër sëñ bi ndax Sëñ Abdoulaye mii nga doon tudd léegi moom Sëñ Madame moo Sëñ Birane Niass mii daanaka ñoo defandoo lépp waaye nag sëriñ bi jël ko jiital ko ci mboolem liggéey bu ñuy liggéey ci kër ga ngir ak nangoom ak yeewoom akuk sawaram akuk gëm Sëñ Tuubaa gëm goo xam ne si nii liggéey Sëñ Tuubaa bi moo ko gën a lépp moom boo wootee lu mu jàpp da koy bàyyi ngir Sëñ Tuubaa te xàmmeewut kii sama sëriñ wala kii du sama sëriñ moom Sëñ Tuubaa la bëgg moo tax buy liggéey Sëñ Tuubaa rek lay liggéeyal moo tax ñoo ngi ki ñaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax suñu borom dolli ko kàttan dolli ko wér waaye itam nag mbokk yi ñu xam ne liggéey bii lu tuuti la ci liggéey bi kon ñun ñëpp nañ maase takkaat sunu ndigg ba mu dëgër xam ni am murit du sonn du tàyyi du yokkat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te ñun ñëpp mën nañoo waat ne barab bii moom ku fi liggéey Sëñ Tuubaa dana la gërëm ku fi dugal saw ñaq Sëñ Tuubaa dana ko gërëm kon lu ci waay doon def benn boo demee na nga takkaat sa ndigg ba mu dëgër nga gën a góorgóorlu waat xam ni kenn defulut kenn lu waay def sa bopp la Sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax mii nag fu waay di defee lu baax baaxee na fa waaye ci Sëñ Tuubaa mii la gëne kon lu waay jàppoon lum dëgëroon na gën a dëgëraat te xam ne liggéey bi moom yemut fii day doo ko tàmbali ne ko Sëñ Muntaxaa waxe woon suñ borom doole ko kàttan bu mu laal suuf te rafet nañ jort ci ne du laal suuf kon nañ fexe ba li wolof di wax ni bërigo moom ci mbartal boo laalee sa loxo mu dem boo laal sa loxo mu dem liggéey Sëñ Tuubaa bi noonu la dem kon nañ góorgóorlu ba bis bu ñuy lim ñee doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun ñu bokk ci ñooñee ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax ci kàddu yi nag ci kanam sunu kilifa di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin
noo ngi sant yàlla suñu boroom tabaraka wa taala mi nga xay ni moo nu ko fekkeloo waat ren jii ñu jaaroon fi daaw yaati jéeg ay ati at ñu di ko def ren jii ñu fekkewaat ko di ko def te àndan kook sunu ay mbokki taalibe ay mbokki jullit ñooñu wana ginnaaw te jii dem ci kërug dëgg ga seenu gi yaafuus yóbbuwu leen fa waaye ñun ñiit sunu njàmbaarit bàyyiwun fi fekke gi ñu ko fekkewaat nag noo ngi koy sant yàlla suñu boroom ginnaaw loolu nag noo ngi nuyu sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla suñu boroom tabaraka wa taala mu fekk aw fanam ba lim naana liggéeyal sëriñ Tuuba suñu boroom bi defal ko ci lu kaw a njortam di nuyu sëriñ Aafiya Buso mi nga xayante ni si mooy kilifa jitaay bi di kilifa daaira bi noo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara di teg suñuy nuyoo tamit ci loxo yi Cheikh Abdoulaye Jatara ak si Cheikh Buso ñu jottali nu ko bokki góor yépp waaye di nuyu itam soxna yi nga xayante ni si ni ay kilifa la ñoom itam te nekk ci sama wetu ndijoor ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp leen siyaara bu ko defee nag ñuy dugg ci mbirum daayira bi di fas yéene jottali suñuy kàddu di wax ni ñoo ngi nuyu soxna Mbayang Jum di ko siyaara di ko sant di ko gërëm fu ñu mën a toll ndax ñun ay ndaw lan ñu boole lu moom ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa na ñun fu ñu gis liggéeyal Sëñ Tuubaa rek suñu loxo nga ca biir waaye fii ñun booleeg moom nag muy Tuubaa ci kanam ak Muxaddamatul Xidma daa gën a tee am yaakaar daa gën a yaakaaru kon nag moom itam ñoo ngi leen di seere ni ñoo nga ànd ak moom ci liggéeyam bu rafet taxaween wu rafet am mënuñu koo fay ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci biir liggéey bi nag ku nekk xam na ni liggéey bii nga xëy ni moom lañ seq ak ñoom di ko liggéey mu jëm ci wàllu koppar yi nga xëy ni moom la ñu dajale at ba at lu jafe la mbind ma dafa métti dafa jafe dajale xaalis ba dem denc ko fa nga ko war a denc ak na nga koy saytoo ba man koo dajalewaat tey jii nga taxaw ci kanam boom li ko jébbaluwaat loolu lu jafe la ñoo ngi ci àndoon nag soxna Aram So ak soxna Ndikk Bey bu fekkee ci wàllu yaa buntu saar la ñoo ngi ci àndandoo ko ni soxna ku ni wax sëriñ Góora Cooy ak yaa Xadija ñu sonn ci lool nag ñuy ñaan sëriñ bi koppar yooyu nga xam ne ñoom ñu koy dénk at ba at ñu nu koy doog a laaj day ñuy fas yéene ñëw saa su ne di ko leeral di ko teg seen kanam ñu xam ne seen addiya yi daan dajale mi ngi nii loolee day sëriñ bi na la seerandu su du sunu njub moo tax ñu nu koy dénk yaakaar ju nu am ci ñun ak li nu doon ay ndaw ñu am yaakaaru ju rëy ci ñun moo tax ñu nu koy dénk ba fii ñu toll nii yaakaar jooju ñu am nag ba tax ñu nu koy dénk sëriñ bi ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom ci barkeb sëriñ bi yaakaar jooju yàlla bu mos a tas ci kaw suuf ndaxte yaakaar moom waykat ba da daan wax ne alal mbooloo bu ko foowe ndax yaakaar ji ñu am ci yow ba tax ñu la koy dénk kon alal jooju yaakaar jooju jërta foowe jërta tas ñoo ngi ñaan nag sëriñ bi nga dimbali nu ñaanal nu ci ba yaakaar ji bu mu tas la ca des mooy ñoo ngi ciy fasaale ci liggéey boobu mboolem sunu maam yi soqi koo ci Adama ak Awa ba fii ñu toog xaj na ci waxoon nga nu ko daaw ñoo ngi koy fàttaliku sunu maam yëpp ak mboolem jullit yi ak mboolem murid saadix ñoo ngi leen di fasaale ci liggéey bi ñuy jébbal Serigne Touba waaw noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di wax ne nag addiye ji waaw incha allah di wax nag addiye ji nga xam ne moom leen liggéey depuis daaw ba ren mi ngi toll ci 4 millions muy 4 millions maanaam 4 téeméeri junni jot nañ ko fee dajale ak 2 kaamil alxuraan noo ngi koy xeeb di wax lañ daan wax itam jëfi Baay Faal lay doon
addi ji de jox nañ ko Sëñ Tuubaa te xool ñu ci dara. waaw sëriñ bi ñoo ngi lay seeral ni waaw addiye ji ñoo ngi koy jox sëriñ Tuubaa te seetuñu ci dara, yëruñu ci dara, ngërëmam rek lañ ci soxla, ndimbalam rek lañ ci soxla. moo tax moo nan fasaale nañ ci jaam ñëpp, fasaale nañ ci suñu maam yëpp. noo ngi ñaan daal sëriñ bi ñu yàgg koo teewee, yàgg koo fekkat te tal ko ñun ak suñu njaboot yi ñaan màggaluk Sëriñ Tuubaa gi ñu jublu ñu fekk ko te tal ko ñun ak suñu njaboot ak suñuy alal kenn bañ a manqué. sëriñ Afi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di ñaan yàlla yow ñu yàgg la fee fekk nga yàgg koo teewee, ñu yàgg laa jëbal addiya ji. wasalaamun ala man ittabaal huda. kon xam naa asalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kilifa yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Afiya Buso, moom it mu di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toogee jataayu Xaadimu Rasul, te ñu di ko ñaanal suñu borom fekk aw fanam may ko wér ba mu àggale mboolem naal yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa, naalal ko lislaam, te ñu ànd ko ak moom. waaye di leen nuyu it ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa képp ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp yu mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ak seeni njaboot. di amaan mbégte mu rëy ci dajawaat ak suñu bokki taalibe yi nga xam ne dañoo ànd loo xam ne mooy ngën ji lu ñuy ànd, te loola mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. ñi jiitu ñëpp wax nañ ko, Sëriñ Moustapha wax na ci lu am solo, Sëriñ Saalihu wax na ci lu am solo, jërul ñu di ci dellu si, ndax ku nekk ci ñoom rek kàddoom mën naa yóbbaale kàddu Sëriñ Afiya ndax ni mu demee moom. waaye ñuy rafetlu teewaayu kilifa yi nga xam ne itam teew nañ fi, te bu ñu ci tuddee Sëriñ Saalihu moom mu njëkk moo waxoon léegi, Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Médam teewal fi Sëriñ Cheikhouna ak kilifa yi kër gi yépp, tudd ci itam kilifa gu tedd kii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Sarr di xalifa Sëriñ Basiru Sarr, moom Baye Sëriñ Sarr moom Sëriñ Ibrahima Sarr Jasaka mi ñëpp xamoon ak Sëriñ Tuubaa day doy sëkk. te yaakaar naa daaneelu tur bi rek Jasaka jooju rek doy na ci ñu xam digganteem ak Sëriñ Tuubaa. kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom itam di sant kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal yépp te tudd leen bi mu egsee, waaye seenum nuyoo ak seeni siyaara ñu ngi koy teg seen loxo. nuyoo bi yeneen kilifa yi ci des ñu di ko teg ci loxo Cheikh Abdou Sëriñ Saalihu mi. di nuyu itam kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak jëwriñ yi, te buñ ci tuddee soxna Njaxat moom Cheikh Abdoul Ahad, tudd ci soxna Maymuna moom Cheikh Mouhamadul Murtada, tudd ci soxna maam Awa Touré moom Cheikh Abdoul Khadir, tudd ci soxna maam Mbare moom Cheikh Abdoul Ahad, soxna Abi Diop Dakar, soxna Jool Gueye Mbàkke Bawal, soxna Moomi Dia Daarul Xudus, soxna Ndey Jaañ Mbàkke, soxna Umu Kalsum Fay moom ak
soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Habibu, soxna Fatja moom sëriñ Habibu ak soxna Mbenn moom sëriñ Habibu imam, soxna Maymuna moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, soxna Jabaara moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, soxna Maam Jaara moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, soxna Maam Say moom Cheikh Mouhamadul Murtada, soxna Maam Faati Mbay moom sëriñ Habibu moom sëriñ Fallu, soxna Asan Silla ak soxna Abi Mbàkke, soxna Afsatu Mbàkke moom Cheikh Abdul Fatah moom sëriñ Fallu, ak mboolem kilifa yi nga xam ne xëy na ñi ngi fi wala ñi ngi ci biir liggéey bi te tuddaale wuñ leen, lim moo demee noonu rek. xëy na booy bind sa xel mën naa jóom sax ci ki nga gën a jege, waaye yéene ji ñu am mooy tudd kilifa yépp. kilifa yooyu nag dañ leen a tudd ngir ñu yóbbaale mbooloo mépp, yóbbaale mboolem jawriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawu ñaari jawriñ yi di soxna Mbayang Jum ak soxna Bintu Saar. di la yóbbante sëriñ Moustapha soxna Bintu, xam naa ne xelam mépp ak xolam bépp tey jii mi ngi fii, ndax ñoo daan ànd liggéey bi li ko tey it wax nga ko léegi, muy dogalub suñu borom di ndigalam itam mu nekk ca ñu koy ñaanal mu àggale ko ci jàmm te suñu borom nangul ko te fay ko ci lu kawe njor. di jaare ci ñoom rek ñooñu di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi di liggéey, moo xam ñi nekk ci biir dëkk bi, moo xam ñi nekk ci biti dëkk bi, moo xam ñi nekk ci biir réew mi, moo xam ñi nekk ci bitim réew. di dalal seen xel bu baax nag ci ne sëriñ Moussa wax na ko léegi, fu ne manis dafay liggéeyal sëriñ Touba di xalaat da ca am xalaat wala sikki sàkk ba mu des barab bii, ndax barab bii moom umpul kenn ne digalam la woon te lam ci digge woon it ñëpp dégg nañ ko. dégg nañ ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Fadil bi nga xam ne fekkee woon na jataay yam ko doon santaane, mu nettali ko ci ay kaset yaa ngi fi ba nëgëni, wax ne sëriñ bi waxoon na ne ku ci feeñ ba faw, ku ci nëbbu it dootul feeñ. waxit ne suñ borom ba mu ko mayee wan na ko ba mu gis ko, boobaye malayka yi ñëw nañ sàkk ko defal, bu ko bëggee sax ñu def ko wurus mbaa jamaa, waaye mu ne leen jërë ngeen jëf, baax na daal ndax dama amul njaboot te bëgg ñu jariñu ci. mu ne jinne yi itam ñëw nañu sàkk loolee, mu waxaat leen loolee. njabootam googu nag yaakaar naa ne génnul ñii nga xam ne ñoo seq liggéey bi di ñi àndoon ak moom ak njabootam gi nga xam ne ñoo bàyyikoo ci moom. ñooñu it taxaw nañ ci ba tabax bi taxaw, waaye tabax bi it day wëy am lu koy gunge di ànd ak moom. kon ñaan googee mu ñaanoon ci liggéey bi, ñaan googu day wëy di ànd ak tabax bi ba faw. kon ku ci nekk rek sa xel war naa dal, sa yaakaar war naa dolliku, sa njort war naa gën a rafet ci ne yaa ngi ci santaani Sëriñ Tuubaa fii ak yaa ngi ci biir liggéey boobee. alhamdulilahi rabbil alamin nag sëriñ bi waxoon na leen fii daaw ne liggéey bi buñ jàpp mukk ne liñ ci amee ci nangu gi ko Sëriñ Tuubaa di nangu mën naa yem ci ñun rek, waaye mën naa xettali sunu maam yi jiitu woon jépp, waaye mën naa xettali ñuy bàyyi koo waat ci ñun ëllëg di ñëw ñëpp, lépp xaj na ci. kon nag waxtu wuñ koy def nañ ci fasal suñu bopp, fasal ci suñuy wayjur ba ca maam Aadama, waaye fasal ci suñu njaboot it di tàmbale ci ñun ba fu àddina di yem, ndax ñëpp xaj nañ ci biir te ku ci nekk mën na cee jariñu. kilifa yi teew nag sëriñ Moustapha, sëriñ Abdul Xaadir, ñu di leen seereel ne ñii nga xam ne yàlla dafa def ñu bokk seenu njaboot te jiite liggéey bii, ay jëmm lañ yoo xam ne seen pas-pas ci liggéey bi fuñ ko takk weesu na ko, seenu njàmbaar fuñ ko takk weesu na ko, waaye seen yéene itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi fuñ ko takk weesu na ko. duñu nopp lu guddi, duñu nopp lu bëccëg, waxtu wu ne ñu ngi xalaat luy jëmale liggéey bi kanam, waaye di dox di ci jëm. wax nañ ko léegi, lii lenn la rek ci li nga xam ne moom la ñuy def ci liggéey bi, waaye juróom fukki semaines yi ak ñaar ci at mi, semaine bu nekk danañu bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla,
bàyyi seenu noppalu ñëw indi seen doole indi seenum xel indi seen alal ànd liggéey bi ba mu mel na nga xam ne noonu la ko bëgg ku fi jaar ci barab bi da nga xam ne barab bii kat mi ngi ci ay loxo yoo xam ne ñu ngi koy taxawu. am na menn mbokk moo xam ne barki démb bi ñuy wax ci benn émission bay wax taxawaay ak ni ñu koy liggéeyee la ne waaw kay man kay jaaxaloon na ma damaa jàppoon ne sax mbir mi baatin la ndax damay def saa bu ma ñëwee ci jumaa ji rek fekk mu set wecc te du ma fi dajeeg kenn ma jàppoon ne sax waaw lii moom xanaa dadu tilim wala ndax dadul taq léeg-léeg mu ngelaw wala mu ànd ak poussière xonq cóor nga jaar fi boo xëyee waxtu woowu boo fa jaaraatee fekk mu mel ni mu war a mel ñu ko déedéet waaye ay taalibe yi Serigne Touba yu am pas-pas liggéeyal Serigne Touba jaay seen lépp jëndee ko liggéeyal Serigne Touba ñoo fiy jaar rek ba nit ñi nelaw ak a noppalu ak a dallu ñoom ñi ngi ci waar wi di liggéeyal Serigne Touba. loolu nag dañ cee boole ni ko Serigne Cheikh Abdou waxee léegi ajjuma ju jot gaaw bu jot da nga gis ne jënd nañu ay bagages ay bale ay siwo ay saabu liquide ay serpère lu ne ñu ngi ko fiy indi waaye ñu ngi waajal sax ay xéewal di ko indil ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ñenn ñi kon noppalu wuñ benn waxtu bu koor gi ñëwee nii ñu def ci màggal gi noonu la ñuy def dañuy ñëw indi seen liggéey barkeelu mu ànd ci liggéeyu koor gi su màggal gi ñëwee seere saa ngi nii ngeen teewe ko waaye ngeen jàpp nag ne mbooleem nun ñii fi nekk kenn ku ne la ngay xënte woo mooy sa gan ya ngay am ci sa kër ñu bañ a manqué dara bañ a tumuranke dara bañ a jaaxle dara waaye gani Serigne Touba yi nga xam ne ñooy nekk fii te fii daaw bi ñuy yeewee wax dégg ngeen ñu wax ko 2,000 nit ak 2 téeméer ak juróom fukk nekkoon ci barab bi amee woon liggéey bi ñooñu nag nekk ay mbooloo yu bari yu wuute ñay setal ca lañu bokk ñay togg ca lañu bokk ñay faj ca lañ bokk ñiy taxawu sàppe yi ca lañ bokk ñiy bale ca lañu bokk ñiy taxawu rang gi nga xam ne mooy siyaara yi ca lañu bokk ba mbooloo yépp daj mu toll ci 2,000 nit ak 2 téeméer ak juróom fukk yaakaar naa loolu mbooloo mu baree la lu bari moo leen di yor ci lu toll ci fukki fan wala léeg-léeg mu ëpp ko tuuti ñooñee nag ñoom bañ ñëwee dañoo tànn dal ak Serigne Touba kenn ku nekk ci ñoom am nga fi mbokk moo mën a dal ku ci nekk am nga kër sëriñ boo mën a dal waaye da nga fay dem siyaara leen tànn ñëw nekk ci barab bi di liggéeyal Serigne Touba wuutu fi say bokk wuutu fi sa sëriñ wuutu fi sa lépp ngir taxawee liggéey boobu te liggéey boobu murit yépp la waroon ñi koy def dañ koo teggal ñi ci des kon fardu kifaaya la ñooñee nag mbooleem ku yëngu ci liggéey bii sañ ngaa yëkkati sa loxo ne bokk nga ci ñi taxawul Serigne Touba ganam ñooñu kon yaakaar naa benn liggéey féetewu ko kaw ndax dàkk bëgg Serigne Touba rek lañ waaye lii nag moom dàkk nañ diir nañ te jam nañ kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax waaye cant gi nag ak ngërëm li ci pas-pas bi ngeen am rek la ak yéene ji ngeen am ak dogu gi ngeen am ngir liggéeyal Serigne Touba waaye lii kat lépp lu ci waaye def boppam la ko defal te moom seere rek la ci waaye liggéey bi Serigne Touba ko moom te Serigne Touba mi ko moom nag man na ak wetam bu wér a wér jàpp naa nag ne ci kàddoom lii Serigne Sidi Mbacke mi di faral di wax ne Serigne Abdou Lahad moo ko daan wax Serigne Touba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma nopp mësu koo dégg bët mësu koo gis waaye nopp du ko dégg bët du ko gis mukk yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñun ñii boo xoolee sa bopp ba nga duggee ci liggéeyu Serigne Touba bii ak ba nga ci duggagut yaakaar naa am na ak wuute bu baax a baax ci sa jëmm ci saw doxin ci saw melo waaye ci sa man-man ak sa kattan ak sa wërsëg sax ndax liggéeyu Serigne Touba day yokk yooyu yépp te ku ci dugg nu ci sa pas-pas toll rek na la ci sa ay xéewal di toll donte nag adduna moom du kër pay
taxuñoo jóg taxul a jóg Sëriñ Tuubaa waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom cin la cin moom dañuy wax ne su naree neex bu baxee day xeeñ xet gi rek la waaye la nekk ci cin la ak lañ cay jariñoo ëllëg la kon nag nañ santaat yàlla bu baax bi ñu yàlla xiiree ci ñu di ko liggéeyal waaye mu xiiraat ñu ci ñu di ko liggéeyal fii fu ñu ko mën a liggéeyal nag baax na ndax tool bi moo yaatu bu kenn jàpp ne fa nga nekk rek fa lañ war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ab tool la doon ay waar wu ne waaye da cay jàpp waaye bu waar yëpp dajee rek tool bi set waaye nag waar wii mën nañoo wax ne mooy xolub tool bi bu setee loo fi jógewaat fi di setal feneen day yomb lool waaye feneen fu set te fii setut taqaayu feneen rek lay wane waaye dootu wane ak setam kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te sax ci te xam ne du yow yaay tànn ñëw fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa mooy tànnal boppam ñi fiy ñëw di fi liggéey kon nag war nañoo santaat yàlla bu baax bi ñu Sëriñ Tuubaa tànnee ñu bokk ci ñi koy liggéeyal ci barab bii ndax la fi nekk ci ak pay ñu di ko gis di ko dégg ci ay waxam yaakaar naa gisuñ ko ci feneen fudul fii kon nag war nañoo santaat bu baax sëriñ bi neen mi ngi nuyu bokk yi bu baax di siyaare ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu wa raa di nuyu bokki taalib di nuyu bokk daa mel ne waaw nuyu bokk bi taalib yi murit yëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy njiitul taalib yi murit yëpp ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi tëbb ko kàttan ba naal yii mu naal mu àggale ko nam ko soxla ba naal yeneen te lépp ñu ànd koog moom am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa kàddu gi rek xol dafa sedd moo tax ñu jël ko waaye li Sëriñ Lahad wax doy na sëkk kon ñu ngi tàmbalee nuyu bi suñu maam yii fi ne nga xam ne dañoo àndoon ak suñu maam ya muy soxna Bintu Mbàkke soxna Awa Touré soxna Ami Silla ñoo àndoon ak doomi Sëriñ Tuubaa ya ñu làq seeni gërëm suñ mënoon a doy looloo la ñu mënoon a doy looloo la dem doy sëkk waaye defuñu ko suñu bàjjan yi fi ne nga xam ne sët Sëriñ Tuubaa lañu loolu doy sëkk ba ëpp ñu mënoon koo doyloo waaye taxul ñu doyloo ko bokki taalibe yi fi ne nga xam ne seen maam dafa àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm leen loolu doy sëkk doyloo wuñ ko di wut luñ ca dolli moom ku mel ne soxna Bintu Saar nga xam ne bañ na ko ba suuri daan la Seex Ibrahima Saar tudd nga xam ne dañoo judduwaale ngërëm dara mën na leen ci bañ a fekk ak ñu mel ni ñoom loolu doyoon na sëkk waaye doyloo wuñ ko ñeneen ñi ci des ñëpp itam amul ci kenn koo xam ne say maam ak say baay liggéeyu lañ Sëriñ Tuubaa te lu ci liggéey bu doy sëkk loolu lépp nag bàyyi wuñ ko xel xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ko gën amut te it kenn weesu ko te murit it nag du wàcc Sëñ Fallu newoon na murit day soppi aw liggéeyin waaye du wàcc loolu lañ jàpp ñoom ba tax ñu bàyyi seen lépp fàtteloo lépp fottiku di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon loolu doy na sëkk sëkk ak sàkku ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn da ko weesoo ñi àndoon ak moom liggéeyal ko ba mu wàcce leen bañ noppee mënuñ lu may jaamu yàlla googee donte liggéey Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la buñ ko weesoo ba mënuñu lu may jullee ko war ak jaamu yàlla loolee dañ ko daan def addi Sëriñ Tuubaa kon loolu mooy wane ne liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ko weesu jombut kenn te mane nañ ko nu ne itam
boo seetee ñu baax ñi àndoon ak moom muy njabootu boppam gi daaray alxuraan yi ñu yoroon daaray tarbiya yi ñu yoroon lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ jub gis nga Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko sëñ gaawaan ànd ak Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñu baax ña ñu àndaloon dem Makka liggéeyal Sëriñ Tuubaa dong lañ ci jubloon. Sëriñ Fall nee na kaamil bu ñu fa mas a jàng mbaa lu baax lu ñu fa mas a def addiyee Sëriñ Tuubaa lañ ko def lañ daan wax. kon liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ko weesu te mën nañ ko ci lu ne. Sëriñ Abibu Mbàkke sama ustaas am na ku ko fekk muy jàngale mu laaj ko ne ko ndax am murit sañ naa jël ay jaamu yàllaam def ko addi Sëriñ Tuubaa mu ne ko mbaadu da ngay def lu dul loolu man de téere bii nga fekk may jàngale liggéey Sëriñ Tuubaa rekk laaj jublu. kon mag ña seeni yëngutu seeni dal lépp dañ ko joxoon Sëriñ Tuubaa. kon ñu nit mel na ne ña nga ci yoon wa nañu Sëriñ Tuubaa gàttandu te dëgëral ñu buñ ci génn tey buñ ci génn ëllëg suñu yëngutu suñu dal suñu xalaat lépp nañ ko jëmee ci moom jébbal ko suñu lépp mu yoral nu suñu lépp adduna ak àllaaxira. ku ne xam na ni man na ko ndax feeñ na fii ndax bari na lu waay def ba di ko naw fekk ci sëñ bi rek nga ko jële ci barki sëñ bi dong nga ko joxee. le Cheikh Abdoul Ahad daan wax ne Sëñ Tuubaa daf maa jaaxal ndax léeg-léeg dama koy bëgg a sant lu mën a jàkk lu rëy lu mën a jàkk mu rëy ma jàpp ne war naa ko mën a sante su ma geesoo muy alalam. kon nu ma koy sante bari na lu waay def loo xam ne dañ ko koo delloo rek. kon nañ góorgóorlu bu baax jox ko suñu xol jox ko suñu lépp yàlla na nu gàttanul boppam. ni mu ko baaxoo waxee itam bu ñu fàtte ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñun liggéey bi te suñu borom jëfe ci ñoom coobareem ñu dem barsax ñu ñaanal leen gërëmu Sëriñ Tuubaa di doot ci ñoom waxtu wu ne. njaboot gi ñu fi bàyyi itam suñu borom teg ci loxo ñu am barke dañ xañtu yoon wi seeni waajur awoon ci barkeb Sëriñ Tuubaa. yàlla na Sëriñ Tuubaa dimbali ñëpp yàlla na Sëriñ Tuubaa defal barke ñëpp yàlla na Sëriñ Tuubaa nangul ñu yëngutu yëpp. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.